أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñu tàmm topp ci suñu émission topp tànku mag ñi tey nag ñu ànd ci ak suñu xarit suñu soppe Serigne Lo nga xam ne doom la ci sëñ Binta Lo di mbokk ci sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ñëpp xam ndax buñ ko tudd rek tudd Serigne Touba fa tubaarakallahu di nitu daara yàgg ci daara lool ba tax na tey ñu tàmm waxtaane alquranul karim ndax dafa yàgg ci lu mel noonu Serigne Lo asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum salaam wa rahmatullah Serigne Babacar sama xarit sama wëllëre maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la sant di nuyu itam ñi nga xam ni ñooy seetaan ci télé bi Shabiba bi nga xam ni ñi ko moom ñoom itam nit yi daara lañ macha allah muy sëriñ Abbas Sall kenn ku ne xam ko ci Njàmbur muy sama wëllëre woon bàyyi sëriñ Binta Lo ci Ndaam ñooñu buñ taxawalee loo xam ne dafa jëm ci diine yaakaar naa du doon kéemaan ndax loolu mooy seen warteef seen baay ñëpp xam nañ ko ci jub ak ci jaamu yàlla ak ci xam-xam macha allah fa tabarakallahu kon sëriñ bi dañuy daal di dugg rek ci waxtaan bi parce que jàng nga ci jaar nga ci daara fa tabarakallahu léegi dama bëggoon a xam su ma bëggoon a xam dëgg-dëgg Serigne Lo mooy kan ak say jaar-jaar ana loo ma ci mën a wax. jërëjëf sëñ Babacar loolu dana ma neex lool ndax ni nga ko wax boo dee nitu daara yaakaar naa dooru sa wax say jaar-jaar sunuy jaar-jaar nag bari na xanaa dañ ci tënk yëpp solo ndax macha allah ginnaaw bu nu ganee àdduna ci njaareem bi nu xàmmee sunu waajur danoo jox sëriñ Mat Lamine Diop mi ñëpp dégg nga xam ne kuy wax ci yoonu murit yaakaar naa il faut nga référé wu ci ay téeréem kooku moo ma dalal baax ba ma fa jógee ñu joxaat ma koo xam ne nii moom itam xam nañ ko ci yoon wi bu muy sëriñ Mbàkke Jaxate di nijaay ci sëriñ Abdou Lahad seen ñaari waajur yi bokk lépp foofu mooy yar yi ma njëkk a jaar ginnaaw boo xam ne jógee naa fi jaar naa ci ndaw ci daara yu xam ne yàgguma fa waaye yi ma gën a am importance ma di ko wax mooy fu mel ni kokki ak njaareem kokki laa jaar fa laa jànge alxuraan ba toll ci sootul anfaal yàlla dogal ak li ñuy wax léejaayu gune rek tax ma jóge fa waaye yàlla suturaal ma dalaat ci loxo yu am solo muy kër sëriñ Moon Bay Si ci njaareem foofee laa jànge alxuraan ba mokkal ko ba bind fa ñaari kaamil waaye maa ngi sant ak a ñaanal fu ma mus a jaar ci kilifa yooyu rawatina ñii ma mujj a jaar muy sëriñ Mat Saxir Lo ak sëriñ Moon Bay Si muy nit yàlla yu rëy di jàngalekat alxuraan di nit yi daara yu mag bi yàlla dogalee ma mokkal foofu bind naa fa ñaari kaamil sama waajur jël ma yóbbu ma ci sëriñ Mbàkke Madina jox ma ko kaamil bu njëkk ba ma yóbbul ko li tax mu def ko itam fekk na avant sama waajur woowu di yor sama waajuru jigéen fekk na sëriñ Mbàkke Madina ko yoroon ba moom njaboot mu delloowaat lépp ci moom jox ma ko sëriñ Mbàkke Madina binduloowaat ma kaamil ma bindalaat kaamil muy ñaari kaamil yàlla tuturaal ma fa tabarakallah sant naa ci lool ndax ku ci ne am naa sa ngërëm ñooñu jógee naa fa jàng xam-xam foofa ba ci njaareem kër sëñ Maay Jang mi ma boolee loon nga xam ne ci magi daara ji la moom itam maa ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram ak njabootam gi fi ne foofu jàng mboolem téere Sëriñ Tuubaa yooyu jóge fa dugg ci école arabe bi ba am fa certificat arabe dem kër sëñ Abibu Mbàkke ca Tuubaa fa laa jànge téere yi nga xam ni mooy téere yi ñu war a jàng fi ba daanaka yëpp jeexaloon naa ko benn ci desoon waaye sama bëgg jàng tax na comme naa temps sax temps yi maa ngi koy yeeslu ci ñoo xam ne foofu la ñu jaaroon muy ko mel ni Serigne Cheikh Awa Balla Gueye loolu daal ci gàttal bi ma fa jógee itam nag jaar naa ci commerce fii ci dëkk bi waaye fi ñu xamante il faut ma tudd ko macha allah ndax fii jaar naa fi ci sànd gi ci commerce ay diggante waaye ma dem États-Unis def fa 34 ans waaye li tax ma tudd ko mooy yow fa laa xamante ak yow dëgg la macha allah léegi ku baax tubarkalla booba daa nga ñëw di taxaw li nga xam ne mooy journée culturelle si Ahmad Bamba
man jiite naa organisation boobu ñuy wax MICA Murid Islamic Community in America. doon naa ci ñëw sax. ndax daan ñëw ci ñëw googu di taxaw ci lañ xamante. ngay nit ku baax nit ku bëgg diine. yàlla dogal suñu relation sosoo ci diine. sosoo ci taalibe. macha allah. foofee nag tabarakallahu comme ni nga ko waxee. xam nañ ne rek nitu daara nga. jaar nga ci daara te daara metti na waaye bala muy egsi sax ci daara. dama bëggoon ndax yow jàng nga alxuraan ba tabarakallahu fu nga ba am ci sax certificat. tey alxuraan suñu borom tabaraka wa taala dafa am lu bari lu mu ci wax ñi dañoo sant sax ñu jàng ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko ne iqra jàngal. suñu borom tabaraka wa taala wërbutu ko waxaat xayrukum man taallama alxuraan wa allama yéen ñi gën ci ñi mooy ñi jàng ti jàngale alxuraan mooy lan alxuraan. waaw alxuraan neexut a wax xanaa dañ ciy wax. waaw macha allah. ndax damay wax ni téere boo xam ne yéen saa salaam wax na ni. moo àtte démb. àtte tey di àtte suba. loolu kenn ku ci ne fa nga toll rek nga war a wax mais kenn mënu koo matal. macha allah. téere boo xam ni waxi yàlla la joo xam ne ci jëmmam ji la bàyyi koo. loola nit ku ne da nga ci am cër rek mais kenn mënu koo cëroo kenn mënut a xam léppam. dëgg la waaye daal alxuraan mooy dusturul muslimin. mooy li ñuy wax mooy constitution jullit yi. moom la ñu war a jàng. moom la ñu war a xam. moom la ñu war a àtte woo ndax yàlla ne wa man lam yaxkum bi ma ansalallah fa ulaayka humul kaafiruun wala fa ulaayka humul faasiquun wala ulaayka humul saalimuun lépp wax na ko. kon alxuraan mooy lépp. macha allah sa njàngum alxuraan loo ci doon daj est-ce que metti woon na ndax xam nga bu yàggul rek ñu ngi wax sax alhamdulilah rabil alamin ndax tiis bi nga xam ne moo daloon ci li daara yi. ba tax na dégg naa sax verdict bi génn na tey ba sëñ Xaadim bàyyi nañ ko. waa jafe-jafe yooyu est-ce que yow lu mel noonu daj nga ko ci alxuraan ak loolu ñu doon def xale yi ndax yéen daa ngeen daj lu mel noonu pour di leen jéng pour ñu mokkal alxuraan. waaw sëñ Babacar maa ngi lay sant ba alxuraan kenn mënu koo jàng te sonnoo ci. ndax li ñuy wax lu bokk lu soo xam ne ci suñu borom la jógee. loolu nga xam ne suñu borom nee na bu daloon ci ay doje fajaroo. wallaahi kooku kuñ ko bëgg a def sëb dënn il faut nga sonn. bu fekkee dëgg la. dëgg la. lii xewoon barki dem nag ñu ngi ci tàmbalee di sant Cheikh Mamadou Moutala Mbacké. Cheikh Mamadou Mountakha. xalifa général di Mouride. ci taxawaay bu mat bi nga xam ne taxaw na ko ci. ba lépp lu ci waroon nekk jafe-jafe teggi ko ba tey ji ñu bàyyi xale yooyu. di ñaanal xale yooyu itam. yàlla delloo leen ak jàmm ci seen fañ nekkoon. waaye di ñaan itam comme état dafa tere loolu. ñu seet nu ñuy waxtaane ba loolu lépp ñu bàyyi ko. ba jàmm di xew. waaw maanaam même bu dul état. ndax maanaam rafet na rek sax pour bëgg nit ki sol ko xam-xam di ko jéng. wala nga koy def yeneen métital yi. waaw bu njëkk de daana am. waaw waaye xam nga jamono dafay soppeeku. jamono nag bu soppi ko te ñu am ay noon. ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ñuy xool. te bëgguñu lu dul wax ci lu ñaaw ci noonu. ñun mën na noo seetaat beneen yoon boo xam ne moo gën a jàppandi. ba jéngeeg yooyu dootu amati. waaw yoon yooyu bu loo ma ci mënoon a jox ci benn. waaw yoon yooyu ni ma ko gisee. fu mel ne bi may nekk kokki maa ngi gisoon ñu defoon la am solo tuddee ko Daaru Salaam. waaw damaa xamul ñëpp danañ am moyen yet dañuy wut tabax boo xam ne bu mag la. dafay koy néeg mu am ay toilette am lépp. gune yi nga xam dañoo nar a të. boo dikkee foofu lañ lay yóbbu dootoo génnati ba kër ngay mokkal alxuraan. sa lépp fa la lay fekk sa lekk sa naan sa lépp. toilette yeeg lépp tamit saaru mu ngi mel ni saaru kaso ci misaal. waaye li ñu woote mooy kaso la boo xam ne kaso bu jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala am njàngale waaye noonu moo gën a yaakaar naa noppale gën a baax. bu fekkee nag amuñu moyen état moo war a jàppale daara yi nga xam ne amuñu moyen. ñu mën a am moyens yu mel noonu. loolu daal laa jotoon ni bokk na ci li nga xam ni. buñ ko def ak itam fexe ba itam sëñ daara yiy jàngale. ñu gën leen a maanaam won yoon. seen pédagogie ci wàllu njàngale. ñu yokk ko ba nga xam ni danañ gën a mën a taxaw xale yi. te yenn lor yi du mën a am. waaw parce que da nga wax pédagogie. mu mel ni foofu bu ñu fa duggee sax dañuy duggaat ci beneen bunt. ndax dañoo gis ne par exemple bu fekkente woon da nga ko jël ci beneen wàll bi ñuy jàngale français yu mel noonu. dañuy am fu ñu leen di former ba ñu mën a am pédagogie. est-ce que jàngalekatu alxuraan jàngalekatu arab
war nañ koo defal lu mel noonu ba nga xam ne bu yoree ay xale war na xam ne ñii kat xam-xam la war a def ci ñoom waaye du jar muy def yenn mitital yi ba tax ñu war a mën a dugal ci ñoom xam-xam bi ñu war a dugal ci ñoom. waaw loolu sax commencé na am boo gisee ci daara yi léegi. waaw am na daara yoo xam ne léegi àgg nañu foofu ay formation pédagogique la ñuy def yoo xam ni. fa tabarakallah boo demee ci daara ji mboolem norme yi ci set ci jekk ci xale yi set te loolu lépp day tax ñu gën a mën alxuraan. ba noppi xale bi nan ngay fexe ba du la ragal. ba du jekk di daw ba nga koy def leneen. loolu lépp mooy formation bi. am na daara yoo xam ne àgg nañ ci. pour mu matale nag. loxol sëriñ daara yi ak état bi ñoo ci war a ànd loor mat. wallaahi yaakaar ni mooy. macha allah kon fa tubaarakallahu ñu ngi woon ak Serigne Lo comme ni ma leen ko waxee woon rek mu suñu maam Binta Lo nga xam ne fa tubaarakallahu waajuram diggante Njàmbur ba Siin Saalum ñëpp ko xamoon ndax xam-xamam bu bari. waaw foo may dugal léegi. ci waaw dama bëggoon a wax rek. ci alxuraan moomu. waaw ci li tax mu jar coono. waaw. boo demee ci Seexul Xadiim dafa wax ni wa ay suma yu basmilu sabiyu fii maktabin yuktab lahul hula wa walidayhi wa liman yuallami baraatun min naar yi fa tax na moom Sëñ Tuubaa dafa wax ni saa yoo xamee ni xale bi jël nga ko yóbbu ko daara ñu teg alloo ci tànkam mu ni baasiin mimara ba ca kii ba nee na ci tàng-tàng bi suñu borom dana ko daal di bindal mook ñaari waajuram ak ki koy jàngal dootuñu dem sawara. allahu akbar. te yaakaar naa. lépp luy tee nit ki dem sawara. xéewal la ndax Seexul Xadiim waxoon na ni. jëpp taraanga joo gis. ak lu mu rafet rafet bu ca dem sawara toppee dootu taraanga dootu xéewal. dootul teraanga. waaye nee na bépp coono boo gis bépp gàcce boo gis. bu ca dem àjjana toppee dootu gàcce dootu lu ñaaw. dëgg la. kon yaakaar naa loolu. lu am solo la. alxuraan nag bokk ci itam li nga xam ni nii. min ahsami abwaabil faraj maanaam bokk na ci li nga xam ne nii. luy tàqale nit ak jafe-jafe ak xat-xat la. ndax danay ubbi ab dënn. danay dindi njàqare. danay dindi xat-xat. danay dolli imaan. nit ki saa yoo xamee ni am na jaaxle. ba jaaxle bu fekkee dem na ci alxuraan jàng dafay mel ni dafay def connecté. ak sunu borom tabaraka wa taala te connexion boobu moom xam nga ni boo ko si am rek. ndax yàlla wax yàlla ngay wax. dëgg la. kon def nga sa connexion ak sunu borom. kon alxuraan lu am solo la. bépp njàqare bu ne ci yow itam wala coono boo ko dee jàng. bu soobee yàlla loolu dina tàqali ko yow. yoon saa sama wax ne itam ni. xol yi dañuy xumaag. ni ka nga xam ni noonu la weñ di xumaage. ñu ne ko yaa Rasulullah su fekkee xumaag na moom nu ñuy def ba. seetal ko ba seetal ko. mu ni bari lu ngeen di fàttali ko dee ak lu ngeen di jàng alxuraan. allahu akbar. kon alxuraan yaakaar naa loolu am na solo. dëgg la. alxuraan itam Sëñ Tuubaa wax na ni. wa huwa lazi man iktafa bihi tawa maa qad kafa wala yulaaqi kulafa sawil asabik. Sëñ Tuubaa nee na. mooy téere bi nga xam ni ku ko doyloo doy na. ku ko am te doyloo ko doy na. yoon saa salaam waxaat ni. sallallahu alayhi wa sallam. téere boobu day sunu borom dana ci fay. ci ku koy jàng ci araf wu ne mu ni waxuma la baat di araf. alif laam miim. nee na bu ne dina la ci fay ay junni daraja. allahu akbar. kon yaakaar naa téere bu mel noonu bu fekkee am na ku ko bëgg a jàng. yaakaar naa foo jaar da nga. macha allah. am coono. alxuraan nag. baax na lool jàng ko waaye mi ngi gën nga di ko jàng ci julli. mi ngi gën a ñu koy jàng. booy julli. waaw. boo ko julli itam jàng alxuraan ci lu dul julli itam moo gën kàbbar ak tasbiix. te tasbiix ak kàbbar ñoo gën saraxe. te saraxe moo gën koor. te koor day tee dem sawara. saraxe moo gën koor. waaw te koor wa siyaamu junnatun mina naar. allahu akbar. mais loolu day sëñ loolu ñi nga xam bariwul di. moo ne kon sarax foofu la toll. kenn mënu la ko faaw. waaw mooy dégg nga. yoon saa sama wax ni tam. nee na xiraatun maha salaati kunsun min kunusil jannati. nee na day jàng alxuraan ci julli. nee na loolu day ay trésor la. dëgg la trésor yi sunu borom tabaraka wa taala trésor yi àjjana yi. waaw nee na yoon saa salaam. ci làmmiñu
abi amaama wax na ni dégg naa yonent saa sallam di wax ni iqra'u alquran fa innahu yaati yawma alqiyama safihan li asaabi jàng leen alquran boo liggéey mu ramu leen dëgg la da leen ko jàng boo liggéey mu ramu leen wax na itam ni nawwiru manasilakum bi salaati wa xiraati alquran nee na seen kër yi fexe leen muy leer ci julli ak ci jàng alquran kon jàng alquran bokk na ci li nga xam ni lu am solo yoon saa wax na itam almaahiru bil quran maha safarati alkiraamil barara nee na ki nga xam ne fexe na ba am quran day ba liggéey mook ñu baax ña ñoom ñooy àndandoo dabay jana kon ci jàng alquran dëgg la man na ni yiw bu bare ngi ci xaadim rasul wax ni fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaw sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a jege sunu borom tabaraka wa taala nee na jàngal alxuraan te bu ko fàtte mukk dellu ni fa man yurid ridal rahmani fal yusbitan tadabbur alxuraan nee na boo bëggee ngërëmal yàlla te ngërëmal yërmaane suñu borom ridwanullahi akbar dëgg la amul lu gën a rëy ngërmaane yàlla nee soo ko bëggee na nga sax ci jàng alxuraan te di ko seetal nee na daal alxuraan mu ne xiraatuha mu ne nag man na xiraatuha kadsi wa jaahi wa hissati uniltu bi hadadallahi sidqi nee na alxuraan mooy sama trésor mooy sama daraja mooy sama xéewal lépp lu ma am ci laa ko amee ci alxuraan macha allah kon yaakaar naa alxuraan moom kon alxuraan am na njëriñ buñ ko dee wax tubaarkalla wax na ni itam karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi nee na sama miracle ak samay daraja ak samay kéemaan mooy alxuraan ak yonent bi saa sallam sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa ñun mooy kon maanaam fa tabarakallahu mooy li nga waxoon rek ndax daañuy wax sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha buñ ko doon laaj yonent bi mooy kan mu ne alquran ne ko laajee kan mooy ñi nga xam ne kon dañoo bëgg yonent bi war nañu fu ñu toll rek di jàng alquran te di ko jàngale suñu ko mënee ndax jege yonent bi rek dafa naa ne li nga xam ne moom la ca sahaaba waxoon almarhu maa man ahabba war naa jar ku ne nag di gëstu lu mel noonu ba tax buy ëllëgee fu yonent bi toog ñu bokk fa toog ak moom mi ngi may wax jërëjëf Serigne dama temps bi mi ngi jeex loo may jeexaleen macha allah waaw dafa ni laa tahjuranhu watlu mu abbida wastanbitan maa shi'tu min abata macha allah nee na bul bàyyi alxuraan mukk dee ko jàng te loo bëgg ci xam-xam mi ngi ci biir allahu akbar kon alxuraan lu mat a fonk la lu mat a jàpp la nee na itam yon saa salaam nee na xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan waaye nag ñi dañuy jaawale léegi dañuy def jàng rek di ko jàngal déedéet da nga koy jàng te xam ko te jikko woo ko allahu akbar waaye nit ñi bu doon loolu tubaab bi sax mën naa jàng alxuraan di ko jàng dëgg la kon waaye nag da nga koy jàng fexe ba xam alxuraan te jéem a jikkoo jikkoy alxuraan bu ko defee koo yor rek sol ko ca moom tubaarkallaahu kon nag mbokk yi yaakaar naa ne comme ni ñu ko waxoon rek temps bi moo jeex waaye dañuy dellusiwaat ci yow ndax borom xam-xam yu mel ni yéen dañoo war di leen jege ndax ñun li ñu bëgg rek di xamal nit ñi ñu war cee mën a jaar ba rafetal seen ak jàmm yàlla ndax ñu am ci ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala ëllëg di la sant bu baax di la gërëm di la jox nuyoo Abdul Fattah yaa ngi may wax sax ne man mas ngeen a gis Dubaay fa tubaarakallahu te moom itam lu mel ni rek moo ko sos ndax boo fekkente ne da nga am waajur ku mel ni maam Abbas nga xam ne ni mu bëggee woon alquran ni mu bëggee woon xam-xam ni mu ko xamee woon boo jaaree ci ay tànkam rek fa tubaab dañ lay ñaanal sa fan gudd liggéey bi suñu borom gën cee def barke macha allah. jërëjëf ma kon maa ngi sant waa Sabiba. alhamdulilah sëñ Abdou Fattah moom moo xam naa dañu gëj a gise waaye ñu gisee nañ waxtaan ndax mos naa koo fekk Dubaay. war naa nekk ñaar fukki at ci ginnaaw. macha allah xel bu ñu wax Cheikh Amar faatu na yàlla na ko yàlla yërëm. amiin keroo appartement bi ñëwoon moo nu ko luye woon. macha allah kon bu demee ba def lu mel nii maa ngi koy sant tey am contentement lool ci dajeeg moom. tubaarkalla sëñ Babacar maa ngi lay sant ca taxawaay. di sant sëñ Modou Fall moom itam ci taxawaay bi. yàlla sa borom lii ngeen def yàlla na dem ba nekk télé bu gën a kawe. amiin yaa rabbi télé boo xam ne day xamale diine rek. amiin yaa rabbi jërëjëf te jëriñ julli di. amiin yaa rabbi suma xol sedd na lool. jazakumulaa xayra jasa. macha allah jazakumulaa ana xayra. mu ngi noonu rek comme ni ma leen ko waxee woon ñu ngi àndoon ci suñu émission tey bi ak Alaaji Serigne Lo nga xam ne boo ko tuddee Amérique gépp xam nañ ko jiital na fa Mika 55 états ñëpp doyloo ko doyloo jikkoom ba tax ñu jiital ko ci ndimbalu suñu maam Mor Mbacke yàlla na suñu borom tabaraka wa taala yokk fanam yokk sa fan ñu yàgg la fee fekk di ànd ak yow ci émission bu mel ni jërëjëf.